assalamu alaykum. Sëñ bi na ngeen def? Ma def leen dara. Ma ne dama bëgg kalus, kalus laa soxla. Waaw maa ngi dégg ay kalus ak ay qualité yu bëri. Am nañ si koy jëg la rabbi tri. Bi ban màkk la? Bi estoli tri. Estoli tri kalus. Waaw si koy jëg. Bi 64 jëg la. Bi ngi nekk pop aid. Ah boobu pop aid la. Pop aid kalus. Bi dam kalus la. Seerul foofu. Kalus la noonu nag foofu pop aid. Waaw. Ah boobu am na solo. Seerul foofu waaye rek lañ koy jaay. 4500. Waaw si trafic lay. Waaw loolu neex na neex na neex na. Waaw espect bi hot 40 la hot 40. Hot 40. Waaw foji ram kalus. Foji ram kalus. Waaw. ñaata jigéen bàyyi la. 64 la 64. 64. Waaw yëpp 64 la. Waaw boobu tam am na si am na. Si bitaay bi la balaag la am tool. Waaw balaag bi moom laay foofu. Tri baa ngi nii. Waaw boobu estoli tri bi mooy daj dëpp gi ah. Waaw estoli tri bi nee na yëpp benn benn. Dama bi mooy daj dëpp gi de. Man bii laa yuus estoli tri. Waaw bii moom laay na bii moom. Laa amee. Bii moom. Xam naa connexion bi ni mu neexee dama koy yuus. Bii moom nga moo jar. Waaw yëpp same price 4.5. 4.5. 4.5 wala. Waaw bii bëggoon naa. 64 jig. Bii da nga koy def dama koy defal si paquet. Waaw. Waaw. Non yow soo ko yuusee da nga kontaan ndax man xam naa neexaay bi. Ndax man maa ngi koy yuus. Waaw. Xam naa ko bu baax a baax. Vraiment seen téléphone yi baax na baax na. Yow ñun ñoo fi nekk. Seen téléphone yi. Soxla lu baax. Yomb na pour mën a téléphone yi baax na. Pour mën a def bi ñu am téléphone. Waaw. Am soxla doo ñaan call. Bi moom soxla soo bëggee woote da ngay ñëw. Tama ko door si fu police bi di taxaw. Jàkkaarloo yow. Fii moo tudd naka ban sob la. Fii moo tudd ban sob. Sob bi ñu koy comme. Foo ma caa mobile sob. Waaw foo ma caa mobile sob. Waaw foo ma caa mobile sob. Ah léegi ñëw caa mobile sob la. Waaw wala ñuy daa tuddaa mobile sob. Waaw. Su la neexee. Su la neexee nañ ñëw daa mel kër waaw. Waaw soo ñëwee daal di nga gis bon bi si kaw. Waaw soo ñëwee fii danañ ko ko di jënd. Amul benn problème. Te yëpp connexion bi neex na. Soo ñëwee mën ngaa laajte. Ban connexion moo gën a baax. Waaw bu ci gën a neex connexion. Waaw. boobu la gën a baax. Seen connexion la. Ah yow bi nga ne kay yuus. Waaw man dañu yuus waaw. Ah ok. Ah non non moom la kay moom. Man laa yuus kalus kay man xam naa neexaay bi. Waaw kalus moom am dara am dara. Ah. Laa neex di yuus. Caméra bi dafa set sax. Waaw gis nga. Naam. Caméra bi set. Ok waaw baax. Waaw waaw. Soo ko defee dafa suuloo. Waaw damaa def la jàpp ne ko fuun bi neex fekk te yow. Su nekkee Alcatel ngay connecté wala Qcell. Waaw da nga am full la doon. Da ngaa kontaan fi amee 15 Pro Max sa daa ko la connecté. Ah cëm. Waaw. Cëm loolu kenn loolu neex na.